Serigne Alioune Ngom nekk fii ci Malika ma fàttali leen nag ni Malika fii la nekk et puis numéro téléphone am nekk 77 370 55 93 ngeen jot ko wala ngeen ñëw fii ci Malika ci wetu sëg yi armeel yi bu ngeen ko woowee mu jël si leen mi ngi noonu. alors bu ñu jógee foofu dañu des ci soxna yi ba léegi ndax léeg-léeg nga gis ay soxna yoo xamante ni seeni weer yi day dellu. de fur et à mesure ñuy dem de fur et à mesure seen wen yi di gën a dellu. ndax loolu am nga ci saafara. mais ba tey loolu benn diw lañ ci liggéey rek boo xamante ni pour wàllu jigéen boo xam ne dafa bëgg am veine wala mu bëgg ubbeeku te mooy bii nii ngay seen ci suuf. mais incha allah dina am yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw. waaw bii loolay faj. day faral di diw rek comme ça base bi karité la. waaw léegi ci lañ ko booleeg benn sunguf boo xamante ni mooy loolu. waaw incha allahu taala moom da koy diw rek. da ciy diw rek waaw da ciy diw rek. su ko defee après weñ dana commencé jóg. balaa yàgg dara dina si commencé gis changement. ndax xale jigéen ñi ñu ngi koy wut si fii. waaw bu baax ak actuellement nii sax yéen da ngeen fekk ne ñaar yi sax moom moo ci des. waaw kon nit ñaa ngi ñëw di ko wut xam nañu garab gi. daal maanaam xam nañ ko bu baax. alors. ginnaaw garab gi ndax àdduna bi dafa tëradi feebar yi bari lool comme ni nga ko waxee léegi est-ce que ginnaaw yi nga xamante ni moo gën a fës maanaam nit koo xamante ni dafa feebar yore biir buy metti bu doy waar ndax biir buy metti nekk na loo xamante ni dafa sonal askan wi ndax yu mel noonu di nga koy faj. ci gàttal bépp feebar boo xam ne nit da koo am du ma ne feebar yëpp laa mën a faj déedéet mais lu mel ni biir buy métti wala bopp buy métti wala yaram bu diis yaa ngi dégg. wala nit ki nga xam ne yàlla dafa dogal dafa am ay àndandoor yi benn moom da koy daaneel wala yu demee noonu da koy moom mën naa am da koy daaneel wala da ko xañ wërsëg wala da ko yaa ngi dégg ak lu mën a am ci côté yooyu noonu. wala da koy tëj. waaw wala da ko tëj man duma ci passé benn fan. déet waay. wallaahi du ma ci passé benn fan comme ñëwaat déedéet lañ lay defal dañ la koy defal léegi mu dañ léegi. incha allah waaw xam-xam boobu noonu yàlla jagleel nañu ko ci côté boobu. loolu kalaasu DJ Am gi war nañ ci daw seet si ko parce que yooyu de feebar dafa bari alors leneen li moom mooy wax nga léegi àndandoo ñi nga xamante ni dañuy am rab. mu sonal leen lool. est-ce que loolu itam bokk na ci li nga xamante ni sëñ Alioune Ngom da koy faj. lépp lu rab di def lépp loo xam ne rab def na ko ci nit moo xam donte ki nga xam ne sax dafa dem ba téye ay noppam mënta dégg bu baax. donte ki nga xam ne dafa dem ba téye làmmiñam ba nga xam ne làmmiñam setul. donte ki nga xam ne dafa dem ba téye tànkam. yaa ngi dégg loolu yëpp dañ koy dindi ci benn jotaay te incha allahu taala yaa ngi fi maa ngi fi war nañoo defaat yeneen jotaay. di nga ci xam dara. loolu leer na naa ñëwee mbokk yi seen émission paj ak tegtal sëñ Alioune Ngom lañ ci dalal tey nekk fii ci Malika ci wetu armeel yi di afisul xuraan di faj lu bare numéro téléphone am nekk 77 370 55 93 tey nu ko ciy dalal ginnaaw loolu itam ñu gis ni da ngay gis sama mbokk yi ñu mel ni man naan la ba nu juddoog léegi dañoo tëju amuñu bayre seen nu dugg mu du dox nu laal mu yàqu mun demee ba jóg wala bay jógantu ba foog sax yëfi kii na ñu waat mbëpp ci suuf est-ce que loolu itam di nga ciy ñaan. waaw loolu nag dafa am ñaar yu koy waral. am na ñoo xamante ni seeni àndoor yoo leen di tëj ba nga xam ne duñ mën a am dara. am na ñoo xamante ni làmmiñ moo leen di tëj. ba nga xam ne du ñu mën a am dara parce que yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis ne sama xeet bi su nekkee ne exemple ñett lañ ñaar ñi nga xam ne su ci ñaar génne àdduna ñaar ñooñu noonu wala su si ñetti génnee su nekkee ne fukk lañ su si ñetti génnee àdduna ñaar ña cat moo leen rey. dëgg la kon nekkete cat mën naa topp nit ba ci bàmmeel nekkete cat lu gën a tuuti ci lu muy def ci nit ki moom mooy xañ ko wërsëg lu mu yaakaar mu tas koo ko dig doo ko jox. lu mu laal mu yàqu nekkete loolu moo ci gën a tuuti. yaa ngi dégg nekkete cat lu ci gën a tuuti moom mooy dem nga amoon ay millions tey nga toog saafaraate la
léegi da nga nekkete loolu moo ci gën a tuuti kon loolu noonu bokk na ci sabab yi nga xam ne moom moo koy waral léeg-léeg yaa ngi dégg bokk na ci rab ñenn ñi àndandoor dina leen ko def ñenn ñi cat dina leen ko def mais lu mu ci mënta doon rek ñu ngi ciy dimbali ay jaamu yàlla waaw ñu ngi ciy dimbali ay alors loolu su fekkee nit ñëw na ñaata fan nga koy faj koo xamante ni maanaam ci lu mu dugg mu yàqul lu mu laal mu yàqu amul bayre su commencé liggéey balaa muy mat weer mu arrêté te du xam lu ko arrêté loo wala ñu dàq ko wala mu gis fa loo xamante ni dootu yooyu ci ñaata fekk ñaata man damay wax rek man sama lépp tay la suma lépp comme ça tay la amul ay ñaari semaine ak ñetti semaine ak lépp commencement tay lépp tay la maanaam daar lay doon lépp loo xamante ni jëflante nañ ci jour bañ ciy jëflante jour boobu nga ciy commencé gis sa bopp moo tax ma ne la lépp tay la dafay mel ni daal waaw parce que mbir yi dañoo toll foo xam ne waratut a yàgg ay 2 semaines ay déedéet xamalu tax ay wax ay jëf la waa kay xamalu tax moom mooy sa bopp dafay métti léegi nga naan prestamor mu wér mu tane si saa si dëgg la léegi nag te yàlla moom moo jàngale ne wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa man yàlla dama wàccee alquran ci yéen pour mu doon saafara ñeel leen dëgg la comme dafa wàccee alquran pour mu doon saafara ñeel ñu kon ñun léegi nag dafay des ci nit ki mu xam comme ça man lu may bañ jamono mu nekk moom mooy leneen moo gën a gaaw alquran comme ni ko nit ñi gëmee def ko seen bopp yi loolu amul alquran amul lu ko gën a gaaw déedéet dafay des nag ci ki nga xam ne moom moo toog di ñaan yàlla mu xam ko wala mu réeree ko am na ci ay mbir yu bëri yoo xamante ni lépp tay la amul ay da ngay def tay gis tay daar la waaw maanaam day mel ne kun fayakun nekkal mu ne innama amru iza qada shay'an an yaqula lahu kun fayakun waaw koy loolu leer na mu mel ni dégg ngeen kon kii jar naa seet si ndax koo xamante ne daan daf lay defal léegi nga gis léegi ci kàttanu yàlla ak sunu sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ko kii ku jar a seet si la di Aline Ngom nekk fii ci Malika ci wetu sëg yi ci wetu armeer yi téléphone am nekk ci 77 370 55 93 alors sëñ Aline ba léegi dañuy desandi ak yow parce que am na loo xamante ni wax nga nu ko mais am na lu des de li des mooy xam nga jamono ji dafa tëradi te sëriñ ci yàq bari na lool est-ce que bokk nga ci nit ñi sëriñ yi nga xamante nit day ñëw ni leen yàqal ma diw defal ma lii sama jëkkër defal ma lii sama soxna defal ma lii mu doon loo xamante ni léew leer nañ la loolu soo ko defee dana am te bu dee amee day ngay sànq doomu jaar ci gàttal yàlla dogal nag xam-xam bu ma comme ça lépp lu aju ci def ak dindi yàlla dogal na ne xam naa ko mais du ma def lu yàlla bëggul du ma def lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que dafa am lu ma tax a jóg lu dafa am loo xam ne dafa nekk sama kanam te dafa maa tax a jóg te incha allahu taala nit ñi dinañ ci xam dara. incha allah waaw mais wàllu defal ma nit nangam defal ma non man wax dëgg fa yàlla. doo yàq nit. damaa jóg pour defar nit ñi mais jóguma pour yàq nit ñi ci gàttal. waaw lépp képp koo xam ne nag nit koo xam ne da ngaa bëgg lu baax ci wàllu xëccoo wàllu nangam yàlla dogal na ne am nañ ci ay xam-xam yu leer. mais yàq diw da dale diw dangam nangam non alors sëñ Aline ba léegi xam nga ku wax lu bon faw nga wax lu baax ñu njëkkee ci wàllu bon yi dañuy ñëw ci wàllu baax est-ce que nit dana ñëw ni la damaa bëgg doon président damaa bëgg doon ministre damaa bëgg doon maire damaa bëgg doon directeur damaa bëgg doon loolu nit wax la ko est-ce que loolu itam bokk na ci nga xamante ni xam-xam boobu am nga ko te boo ko def lay mu am. xam nga ci gàttal xam nga ñun sax ñu ngi doog lii nii tey ñu def nii sax parce que ñu ngi ciy nekk ñu ngi ci gan lañ ci. te yàlla dogal na bokk ñëw ngeen fekk ñu ci ay kii mbir yu baax. parce que nekkuñ ne bari na ay sëriñ yoo xam ne dañoo génn ci internet doog a nangam. mais ñun lépp yàlla may nañu ko avant moo tax dañoo jóg pour dimbali jaami yàlla yi. yaa ngi dégg jamono ci gannaaw tuuti ba Macky Sall dégradé ministères yi. ak député yi mooy moom fu tasee kii gouvernement bi. ak ministères yi ak député yi. am na ci koo xam ne du ma tudd tur nag mais lañ ci jëflante woon ak lañ ko waxoon lépp am na
fañ ko joxoon sax fa ko gën a kawe lañ ko jox jamono jii may wax ak yow. mbaa mi ngi ñëw ba léegi. ba tey kay. bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma gën a poussé sax ci yow da nga bokk ci ñu war a génn pour jëriñ jaam yàlla yi. mais su nekkul loolu moom ñun nit ñaa ngi ñuy wooye fu nekk avant internet. waaw kañ gis nañ ni sëriñ si léegi dañuy wayaase. même bu fekkee ñoom jëmm yi demuñu. xel yi dañuy dem. maanaam dañuy wax téléphone lu ci bëri yoon seen taalibe yi dañuy nekk ci kaw. dañuy nekk Europe dañuy nekk Amérique dañuy nekk États-Unis dañuy nekk fu ne. dañuy nekk en Afrique un peu partout. ndax loolu am nga ci ay taalibe yoo xamante ni wër nañu àdduna. bari na man damay wax ni sax man fu ma dëkk nii képp ku ma fiy jëflanteel dama lay dimbali rek te yàlla tax mais lu ëpp comme ça man lu ëpp ci lu may jëflanteel nekkuñ biir Sénégal wallahi laa ci lu ëpp lu may jëflanteel nekkuñ Sénégal ñu ngi ci biti. yaa ngi dégg su nekkee nag ci biir Sénégal fii nag ñu si gën a bëri nag ay kilifa lañ. mooy comme lu ma la wax sànq rek man yàlla dafa dogal lu may def xam-xam luwuma ko dama koo xam man luwuma ko dama koo man nekkul waxuma ko pour nabu déedéet waaye wa anal fadla bi yadillaahi yuti man yasha ngëneel la goo xam ne yàlla moo ma ko defal parce que damaa juddu fekk samay waa kër damaa juddu fekk sama baay nekk fajkat nekk ñaan ko ci yàlla yaa ngi dégg fekk samay comme ça samay nijaay tamit kazalika yaa ngi dégg su ma xoolee sama côté bi tamit noonu man damaa judd nekk sëriñ man dama judd rek nekk sëriñ man comme lu gars yi di def nii am ñu nekkoon ay nangam ay néeg ñi am ñoo xam ne ay kii la ñu woon ñi nekk ay nangam man mosuma def leneen man ba ma xàmmee ba tey parce que damaa xàmmee rek ba ma xàmmee ba tey ci lii laa nekk. mosoo am beneen métier mu dul li nga xamante ni moom nga nekk. waaw loolu lu muy tegtale rek mooy damaa juddu ci këru xam-xam. mu juddu ci kër goo xamante ni këru xam-xam la daara ja yaa ngi dégg daara ja darsu ba jógee ci daara ja jàngal Quran dem ci darsu bi jàngi xam-xam après nag lasaraar gi donte dañoo judd fekk suñu bàyyi nekk sëriñ nekk lasaraarkat mais dañ koo jàng dañ koo jàng benn par benn wàllu ilmul nujum wàllu xawaatim yaa ngi dégg wàllu seet yaa ngi dégg wàllu tur yàlla lépp dañ koo jàng xam ko maîtriser ko moo tax ma yàlla man damaa judd rek nekk sëriñ. alors boobu ak léegi ñaata at a ngi nii nga nekk ci. waaw parce que nii may wax ak yow nag man mënuma laa wax ne at sàngam laa commencé ñaan mais yàlla dogal na amaguñ suñuy 30 ans sax motagul mais dañoo xàmmee rek nit ñi dañuy ñaaloo yàlla wax dëgg fa yàlla parce que kër gi nga xam ne moom la ñu du kii bokk la moom moo tax mais nekkul mbir moo xamante ni comme mën nañoo wax ne at sàngam lañ ko commencé man wallaahi laa ci même ba ma nekkee ci daara ji di jàng alxuraan sax nga xam ne commencé gu ma woon jàng xam-xam sax boobu ay nit ñu ngi may ñaaloo yàlla. rawatina nag jamono ji may wax. alors jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ni dafa am phénomène yu xew. yoo xamante ni day tax doomu aadama yi surtout jeunes yi di am xaalis. muy làmb. ak football. di football di doomu aadama yi di ci am lu ne. di ci fayeeku alal ju bare. ndax dina lay arrivé ay mbër di la ñaanloo pour dem ca làmb ja daan. waaw côté boobu nag. mooy comme lu ma la wax sànq rek nit ku nekk jamono bu nekk sooy wax rek da ngay jël yàlla teg ko sa kanam. lu ci wàllu làmb ak ci wàllu football wàllu làmb moom sama xam-xam bëriwu ci. waaw wax dëgg fa yàlla wàllu làmb moom sama xam-xam bëriwu mais wàllu football. yàlla dénk na ma ci xam-xam boo xam ne exemple tey yow soo yoroon équipe. ñu waxante ci lu leer mën naa laa jëlal coupe ba pare nga doo ko fay. déet waay wallaay mën naa laa jëlal coupe ba pare. ko doo ko fay mais loolu yëpp nag day fekk parce que xam lu tax man damay wax ne ku soo nekkee borom xam-xam su la neexee rek yow la neex. dëgg la su ma xoolee gis mbir yi nekk dëgg. ay dëgg moo ma xool gis ne après doo nekk xam nga lu ñu naan ñaar ñii ñoo yem muy nawetaan ak làmbu. loolu lekkut avant rek doo ko lekk après déedéet. mais su ma xoolee gis ne lépp kàddu yi dëgg la. yaa ngi dégg
man waxuma la yóbbu la ay dóoral la ñaari mag mën naa la jëlal coupe ba pare nga doog a fay. am espoir war nga. yooyu ñun yooyu dañ ko doon foyee ñun ba ñuy doog commencé yooyu dañ ko doon foyee. déet waay kon kay oxy.net ñu ngi la seet si. ak direct banlieue xanaa dana nekk ca kaw ca kanam xanaa dana jël kubu site internet yi gars yi di leen dégg fu ne. ci kaw ci kanam incha allah. waaw ci kaw ci kanam. soobee yàlla wallaay ci kaw ci kanam. ñi ngay ñaanal. ñan noo ci ëpp parce que dañuy wax ni ñiy dem ci sëriñ si jamono yi li ci ëpp. jigéen ñi la. te jigéen ñi ci ëpp mooy ñi nga xamante ni dañ naan la sama waa ji du ma jox xaalis damaa bëgg nga ñaanal ma lu mu yor jox ma. waaw ñu may ñaanal nag su may ñu nekk ci biti ñu may ñaanal lu ñu ci ëpp ay jigéen lañ te ñu ci ëpp luñ may sant mooy wàllu nopp parce que yàlla dafa dogal. wàllu nopp. waaw dama ko man nopp. waaw nopp di nopp góor. waaw noot maanaam mu topp la. nopp la ma ciy liggéey su ma ko liggéey ba pare dama naan 24 heures. déet waay 24 heures soo gisul nga ñëw ma delloo la sa xaalis. déet waay sëñ bi. yàlla xam na ko. bu fi sa ñooñu de. amul ay ñaari fan ñetti fan ñeent. ni ñu koy defee ci góor ñi noonu nga koy defee ci jigéen ñi. waaw ak góor lu mu tëtee nag takkul ba mel ni Balla Gaye takkul ba mel ni Yékini. su ñëwee nga téye ko. dama lay sumi ba nga set def la lu ma la bëgg a def. léegi jigéen nag bu fekkee donte jigéen sax boo xam jigéen wala gu mais nag du ma ko def ci ay falaa de. maanaam xaalis bu weex taal. non du problème mu xaalis mais du ma ko def ci falaa moom mooy lan moom mooy du ma ko defal kuy caaxaan. parce que d'accord boobaa dama lay dimbali ci caaxaan gi. dan lay fooy après dina la fi ñukku sax. mu ngi noonu dem fooye ji ko mu ngi noonu. waaw lu may def rek dafay fekk mu nekk lu leer ma xool ko gis ni kii lu mu wax. li muy wax dëgg la ma defal la ci la ma ciy defal moo tax Dakar nag dama xamal benn affaire bépp sëriñ boo xam ne mën nga nopp kese. waxuma nga mën leneen de mais nopp kese rek soo ko mënee tëddal na la. da ngay bëri xaalis kese. xale jigéen ñi loolu ñuy wër góor ñi moom la ñuy wër. loolu mu ngi noonu daal. xale yi mu ngi noonu mais wuy ma sëñ Aline yooyu yëpp da ngay laaj xaalis bu bëri parce que gars yi leen sëriñ yi dañuy laaj xaalis bu bëri de. man lu may tënk lu may wax rek. mooy képp ku ma laaj xaalis dama lay wax lu leer lii laa la laaj. soo ko gisul ñëwal ma dellu la sa xaalis man foofu laa toog. mais doo laaj lu bëri gars yi dañ laaj nag. non laaj rek moo leen yàq. laaj bi moom mënta ñàkk. mais imagine lañ lay laaj loolu garanti la su nekkee man laa wax ma kenn. alors man lu may def man la engagé. waaw leneen li mooy. càcc. est-ce que di nga ñaanal nit mu dem wala mu nekk ci biir société wala ci biir kër nu sàcc fa dara nu jël fa dara mu ñëw ne la damaa bëgg mu feeñ. nga tegtal ko wala nga fexe mu feeñ. loolu nag bu yàggoon rek am naa ci benn cas koo xamante ni presque 17 millions. déet waay lañ ko jëloon. fukki millions ak juróom-ñaar. waaw mais luñ ciy liggéey loolu ak pas la koo xam ne suñ ko defee lañ koy def ba teg ko ci garab waa ji benn delloo ci mbaa dee. loolu rek mooy àtte bi. amul leneen. boobu moom ëpp na mbaa dee. waaw loolu kese mooy àtte bi du ay alxuraan du nangam mais loolu boobu moom loolu lañ ciy liggéey. alors ci wàllu téere. téere nag suñ ko waxee mooy yi nit ñi di takk. ci seen ndigg. ci seen baat ci seen tànk. ci seen loxo est-ce que wàllu téere ay xaati yu ñuy bind di ko jox nit ñi koy sangoo wala yooyu est-ce que yooyu dañ ciy yëngu. waaw loolu laa la wax sànq ne la pour nit ki nekk sëriñ il faut mu jàng ilmul xawaatim mu jàng wàllu xaatim parce que wàllu xaatim moom moo koy permettre tey su demoon ba Arabie Saoudi wala mu dem ba Inde su ko neexee du yóbbaale benn kayit benn bagage mais lu ko nit wax rek day xool aaya ba mu tolloo rek mu bind yaa ngi dégg dagg xawaatim ka su ko defee sox ci aajo mu yàlla faj ko kon il faut mu jàng wàllu xawaatim il faut mu jàng wàllu adat mooy xam-xamu calcul il faut tamit mu jàng wàllu seet yii konk yi yaa ngi dégg moom la nit di jàng di maîtriser pour mën a nekk sëriñ mais yii su matul kooku du sëriñ kooku leneen lañ koy tuddee rek. kon daal kon wàllu xaatim ak yooyu te ci mbir mi la bokk. alors leneen li moom mooy nit su bëggee tukki. amul
amul am passeport bëgg visa. te bëgg fu mu dem gars yi may ko visa. loolu est-ce que sëñ Aline Ngom aay na ci. balaa dara dañ koy xool ba pare balaa dara. dañ koy xool ba pare suñ xoolee rek lu ci su laajee ay sarax ay dangam ñëw. mais diñ ci ñaan pour am visa loolu diñ ci yëngu. waaw su laajee ay sarax ay nangam ñu wax la yow nga defal ko sa bopp yaa ngi dégg su laajee tamit ay lu mu laaj rek ñu def ko. mais diñ ci yëngu. waaw actuellement nii foofu lañ toll. alors beneen bi ci des mooy léeg-léeg nga gis Sénégalais yi ci yooyu yëpp da nga koy yëg da nga koy gis. nit ku naan la damaa bëgg su ma wàccee aéroport Charles de Gaulle su may romb kenn du ma gis maanaam ñu takk loo xamante ni kenn du ma gis wala kenn du ma jàpp wala nangam sàngam loolu est-ce que am na. am na mais man xaw ma ko lu am la nag mais man manuma ko. loolu bokk ci li ngay. waaw man lu am la mais man manuma ko mais nag am na parce que xam-xam dafa yaatu loo xamul rek yow xamoo ko mais am na keneen ku ko xam. waaw alors ci wàllu njàngale. est-ce que sëñ Aline Ngom parce que jamono ji dafa tumuraanke jàngalekatu ay alxuraan est-ce que nit su bëggoon sëñ Aline ci xam-xam yi ko yàlla may yëpp moom mu bëgg sëñ Aline di ñëw ci sëñ Aline mu koy xamal mu koy jàngal alxuraan est-ce que sëñ Aline yooyu dana ci yëngataal parce que alxuraan nag léegi sama classe dañuy bàyyi ba nekk mag comme jànguñu woon ci ba ne xale ñu bëgg ko door. léegi loolu moom jot bi da koo mayeetul loolu mais am na lu ci loolu lañ commencé loolu comme ça ñaankatu yàlla boo gis loolu may nekk commencement waaw di jàngale alxuraan di kii waaw mais actuellement nii mais nag ku ko bëgg am nañ ay boo yoo xam ne jàngal nañ leen ñoom ci yooyu lañ nekk di ku ko bëgg jàngale ñu ñëw jàngal la mais loolu comme man mii di wax ak yow man. aw ma toll nii dépassé nga loolu. non dépassé wu ma ko de dépassé wu ma ko parce que alxuraan yonent daf ñu jàngal ne xayrukum man ta'allamul Qur'aan wa 'allamahu ku gën ci yéen mooy ki nga xam ne mu ngi jàngal Qur'aan di ko jàngale. kon dépassé wu ma ko. te yàlla bu ma ko dépassé. mais amatuma jot bi. est-ce que Serigne Aline Ngom danay def ay gàmm yoo xamante ni at ba jot da koy def. nit ñi nga xamante ni ñoom la diglaaleel di ko ci fekk si. loolu nag mu ngi suñu kanam incha allah yooyu yëpp mu ngi suñu kanam mais ku commencé guñ ko. parce que ay ndaw lañ dañuy góorgóorlu ba si kanam. waaw mais yooyu yëpp ala kulli aal suñuy bëgg-bëgg lay suñu parce que organiser gàmmu moo gën organiser leneen lu dul gàmmu. waaw kon loolu suñuy bëgg-bëgg la mais comme ay ndaw lañ te yàgg olof day wax ne yàgg bawul dara. dëgg la waaw kon yooyu mu ngi suñu kanam daal. mais incha allah ñun dañuy faral di dem ay gàmm ak yooyu noonu nag. dinañ faral di firi itam di dem ci gàmm yi di firi ak yooyu. waaw yooyu ñun man damay wax ne comme wàllu alquran lu ko daggee meneen jënt ci lu ko daggee Baqara ba Naasi. ay boo indi mën naa la ko tekki. yàlla dogal na daal jàng nañ ma ñu waree jàng nañ. comme ça xëyuñu rek toog donte même suñu nekkutoon sëriñ sax jàng nañ. jàng nañ alquran. yaa ngi dégg jàng nañ xam-xam wàllu fiq wàllu naxu wàllu luxa wàllu siira yooyu yëpp jàng nañ ko mais yàlla ci lii la ñu nattoo ñu koy def waaw. li ñu cëraloon ci waxtu daanaka jeex na sëñ bi. looy tàggatoo. waaw lu ñuy wax rek moom mooy ñu ngi leen di sant yéen bu baax di leen gërëm di wax ne lii yëpp du dara lu dul gis fu njëriñ nekk rek ngeen jël ko pour tasaare ko pour jaami yàlla yi jëriñoo ko ci loolu ngeen di dox guddeeg bëccëg. kon ñu leen di ñaar yàlla seen siddi yàlla na ko yàlla gën a yëkkati barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Cheikh Tidiane barke Mawlana Cheikh Ibrahim waaye lu ñuy tàggatoo moom mooy jaamu yàlla ñun ay jaamu yàlla lañ te dañuy wax ne jaamu yàlla moom na jaamu boromam jaamu yàlla daal ci gàttal dafa war a jaamu yàlla tey soo gisee coono yu bëri ni ñu nekk ci ak jafe-jafe yu bëri li ñu nekk ci mooy dañoo dem ba fàtte ñoom ñooy ñan te alaa kulli haal nit ki su demee ba fàtte boppam rek yaa ngi dégg wala nit ki su jaamuwul yàlla rek dina jaamu lu dul yàlla. dëgg la ñaar moo fi nekk benn nga jaamu yàlla di la defal yow say bëgg-bëgg wa ilaa nga ñàkk jaamu yàlla di jaamu say soxla. dëgg la kon alaa kulli haal lu ñuy tëjee moom mooy nit ñi nañu delluwaat ci yàlla xam ne lépp mu ngi ci yàlla ñaan nag alaa kulli haal lu am la lu nekk la c'est ay ak lu ñu fi wax yëpp yooyu yëpp lu am la lu nekk la mais ci gàttal ci tënk bu gàtt rek. mooy nit ñi nañu delluwaat dëgg-dëgg nañu delluwaat ci yàlla suñu delluwaatee ci yàlla rek bëri na yoo xam ne ñu ngi koy jàmbat ci ay tawat bëri na yoo xam ne ñu ngi koy jàmbat ci ay jafe-jafe bëri na yoo xam ne ñu ngi koy jàmbat yaa ngi dégg yooyu yëpp yàlla dina ko faj
ñu ngi ñaan yàlla nag képp koo xam ne sa aajo war naa fajoo ci ñun yàlla nga ñëw mais képp koo xam ne sa aajo war ta fajoo ci ñëw yàlla bu ñu xamante yàlla bu ñu déggante téléphone wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Aline Ngom di afisul Quran di fajkat bu kenn du laam-laamee xam-xamam macha allah mu nekk fii ci Malika nekk ci wetu armeel yi bu ngeen ko bëggee jot nag mën ngeen ko woo ci 77 370 55 93 77 370 55 93 moom sëñ Aline Ngom mbokk yi Doudou Mbaye moo nekkoon ci présentation bi fego ak Dija Am ci cadrage bi ak ci réalisation bi di lay jox dig daje ci beneen émission jàngeen jëf yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm ba beneen yoon jàngeen jëf. ربنا تقبل منا